mbokk yi ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonent bi gërëmloo ay saxaabaam noo ngi leen di nuyu ci juróomi baati lislaam yooyu di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di wax ne dana yellu lool ci jamono jii ñu nekk ñu delluwaat tuuti ci ginnaaw, ndax bari na lu yàqu lool fii nu toll. la ko yàq nit ñi bàyyiwuñ ci xel, waaye moo di ak bëgg bokk yi li mu yàq bari na lool, waaye ku am cër ci yàlla bëgg la ko may, ku jege yonent bi bëgg la ko may. nu waaye mel ba ñépp di ko tudd bëgg yàlla la ko may. bëgg googu nag bokk yi bari na tey jii lu yàqu ci àdduna ak bëgg ko yàq. ni bëgg di defare tey jii noonu la ak bëgg di yàqe. ñu am ci ab taxaw ak seetlu akub jàngat boo xam ne nag dana rafet lool nu bàyyi ci xel, te mooy kiy bëgg na bëgg lu mat a bëgg, na bëgg ku jar a bëgg, na bëgg it ku bëggu. la muy bëgg it na yàlla tax mu di ko bëgg, ndax bëgg dafa sax ci xol. léeg-léeg nga bëgg lool bu dul yàllay kese dana la jural alkanday tey ak alkanday ëllëg, ndax bari waa na tey jii kat ñu sànku te ak bëggal leen sànk. moo tax la ngay bëgg bul ko jële ci ab rajo, ci li ñuy wax ci nit, ndax nit ñi kat fi mu ne seen bakkan ak seen bànneex àgg na ci lépp lu ñu bëgg ngir seen intérêt duñ ca waxe lu ñu xam te duñ ca doxe it nu nu xam. lanu bëgg rek la ñuy teg ca si seen kanam. loolu yi nag dem ba jur ay yàq yu baree bari ñu défier ci ay doomu aadama yu baree bari ci fexe jël benn nit bëggloo ko ñëpp. jël masalan am mbërum làmb bëggloo ko ñëpp, doonte sax ab jullit la mënees na koo bëgg te yàlla tax. dama cee joxe misaal rek waaye du xeeb ko. walla ñu jël koo xamante ne nii la muy yëngu daray suñu borom nekku ci, waaye image bi la ñu jël jaay ko bëggloo ko ñëpp ba ñëpp bëgg ko. kookee nag lu mu sol ñëpp xëy di ko sol, na muy waxe ñëpp xëy di waxe noona, na muy defe it ñëpp xëy di defe noona. lu tax dañ koo bëgg. jamono di dox ba yàgg it ñu jékki-jékki bëggloo ñu koo xam ne daanaka boo wutuwul sax moom dafa faf xamut yàlla moom, waaye nag am na bës, xew na ci jamono, xale yépp jóg bëgg ko. est-ce que jotut nag ñu taxaw def ab seetlu ci li ñuy bëgg ak nuñ ko war a bëgg ak kan lañ war a bëgg, te bàyyeeti lu jóg rek ñu bëggal. ndax nit dina bëgg ba bëgg ku bañ ki nga gëm. nit dina bëgg ba bëgg noonu ki nga gëm. moo tax bokk yi kuy bëgg war ngaa xool li ngay bëggu na ci yàlla wala bëgg wut ci yàlla. ndax tàmbali boobee boo ko ca desee segg ba mu xas la raw ba nga bëgg ko néewaa na nga dëpp. moo tax nit lépp looy bëgg bul ca jiital xol, jiital ca am xel. lu dul yàlla na nga ca demee ndànk. xër ba xër jeex, xër ci yàlla rekk a ci baax. moo tax bokk yi nit ki lu mu bëgg da cay tëx, gumba ca luu ca. bi max naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na inna xubbaka li shay yu'mi wa yusim. boo bëggee lëf dara da ngay gumba, mooy dootoo gis ay ayibam. da ngay tëx, mooy dootoo nangu ko la wax ak sikkam. su boobaa nag gumba nga guy tañaxi la nga bëgg rek ngay jaam. te kat la nga bëgg te mooy bànneex bakkan boobee nga xam ne moo la bàyyi ca ka nga bëgg, na la leer ne bànneex mooy buur bi yées ci bu ñuy jaamu ci kaw suuf. afa man ittaxasa ilaahahu hawaa
li nit di jaamu ci kaw suuf bànneex a ci gën a yées te nit ñi léegi li xew da ngay dem ba bëgg kenn dootu ko bëgg sago bu dëgg sax buñ ko ci waxee nga mer te bokk yi lislaam jàngaluñu lool de lislaam dañoo jàngal ku ñuy bëgg nañ ko bëggee yàlla. mag ñi sax dañ koy wax booy jébbalu sax ci ab sëriñ mën nga koo jébbal sa bopp maanaam jébbal nag nit ñi xamul jébbalu waaye tuddul jébbalu maanaam jaayante la tudd ndax jébbalu néewaa nañu mën koo justifier mais jaayante la tudd te jaayante moom alxuraan andi na ko laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara nu mujje yàlla nangul na leen seen jaayante googu yi waaye nag fulla ak fayda ak jom du jébbalu ndax jom ak fulla ak fayda ci ngay àndeek ki ngay àndal ci yàlla saa yoo demee ba xam ne yàlla nekkatut ci moom sa fullaay taxaw sa jomay taxaw ne man mënatumaa dem moo tax nit amul lu dul boppam te kenn du foye boppam moo tax looy bëgg ko yàlla waaye foofal sëñ Tuubaa daana wax ne ndax xam ngeen fulla ak fayda ñu ne ko déedéet mu ne fulla mooy loo baaxoo def ci lu baax bu waxtu wa jotee lu mu la fekk ngay def bàyyi ko te dem defi loola ndax xam ngeen fayda ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne koo mën a àndal ci lu baax fu lu baax yem na nga fayam kon kum mën a doon bu ngeen dee ànd leen ci lu baax waaye nag na nga am fullay fu lu baax yem na nga fayam bokk yi nit wërta sàggane boppam bay bëgg lu bëgg wutu wala bëgg lu koy sànk wala bëgg ku koy sànk yàlla benn xol bi mu la jox dalaa wax ne la def ma ci kon boo ca defee keneen loola dal yaa ko teg sa bopp kon bokk yi moo tax bu ne bëgg na mag ña daan bëgge nag moo di xat yatabadaru zihni ila mustalahil xubbil ilahi nit ñi moom yàlla mag ñi moom yàlla lañ daan bëgg ba jeex tàkk moo tax xubbul ilahi bëgg yàlla googi mi ngi commencé feeñ ci 2e siècle ci atum gàddaay gi moo tax Asan Basari mi nga xam ne mi ngi génn àdduna atum 110 ci atum gàddaay gi te gënoon a feeñ te ràññeeku ci ñi dëddu àdduna te dàq jaamu yàlla nga xam ne xamoon nañ ci moom ne daana jooy ngir di wax ne sawara yàlla bindalu ko kenn ku dul moom ak ngëmam àggoon na foofu moo tax li ëpp ci ñi mu arrixu tasawuf al islaami ñi doon dund tasawuf ñi ci ëpp dañoo wax ne rabiatu adwiya mi moo fi njëkk a indi li ñuy wax bëgg yàlla mu ne yàlla da nga koy bëgg te ragal sawara du tax waaye da nga koy bëgg te bëgg àjjana it du tax da nga koo war a bëgg rek bëgg ko nee na mustalax boobu moom moo ko fi njëkk indi ci moom it wa ala yadayha zaharat nazariyatul ibada jaamu yàlla ngir bëgg ko te doo ko jaamu ngir ragal sawara te doo ko jaamu it ngir xëymam àjjana te loolu mooy dëggi jaamu yàlla subhanahu wa taala bi ci des nag baax na mais garaat la bu gën a suufe boobu ragal sawara tax la ngay jaamu yàlla baax na waaye bu njëkk baa gën bëgg àjjana tax la ngay jaamu yàlla fi mu ne bari na ñoo xam ne bu ñuy jaamu yàlla dañ naan leen lii de boo ko defee di nga mucc ci ginnaaw waxtu yu julli kooka loola sax tax na moom muy julli ngir bëgg a def loola yàlla nekkul foofu yàlla da nga koy jaamu te yàlla rekk tax xam ne da nga koo war a jaamu ab jaamam nga bu ko defee kon boo koy bëgg da nga koy bëgg ngir yàlla ba bëggaale képp ku ko bëgg mag ñi noonu lañ doon bëggee moo tax waxin woowu xubbul ilaahi ci jamono jooju la feeñ ci rabiatul adwiya moo tax ku ñu wax Abdul Wahid ibnu Zayd mi gaañu atum 177 hijriya moom dañ daan jëfandikoo baatu bu ushq ku mel ni Malik ibnu Dinar as-Suufi
ay jamonoom ñoom dañ daan jëfandikoo shawq loolu lépp nag bëgg lay tekki. mag ñi taalif ci ay téere yu baree bari boo demee ci taalifi mag ñi dañ ci fekk benn téere bu ñuy wax quutul quluub ku ñuy wax Abu Taalib al-Makki moo ko taalif. diñ ci fekk kashful mahjub ku ñuy wax Hujurayri moo ko taalif ak risala al qushayriya ak ihyaau ulumi diin li abi hamid al imam al ghazali moo ko taalif ak ashar ibni farid taalif na ci bëgg yàlla. niki noonu itam cheikhul akbar ibnu arabi taalif na ci jamono yu mujj yi. waaye bokk yi sëñ Tuubaa li mu taalif ci bëgg yàlla kenn xamut nu mu toll. ni mu bëggee woon yàlla foo ko takk weesu na ko. misaali na ak bëggam yàlla nu ne ci ne léppam dafa bëgg yàlla ba deret ji circulé ci biiru yaramam bëgg yàlla la. ku mas a bëgg yàlla bëgg na la. ku mas a bëgg rasulullahi bëgg na la ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax daana wax ne yéen sama ñoñ woo naa penku ak saw ak gànnaar ak saalu ñëpp danañ leen wuy si waaye bu ñëpp dee ñëw nag bu leen soppi seenub jataay nañ leen fekk ci bëgg yàlla. ngir booba day ma ngay bañ ne àdduna lu mën a gàllankoor nit la te àdduna lu bari bagage la te ku mën a dévier doomu aadama la itam. moo tax daana xamal ak jabootam ne leen boroom xam-xam yi ñoo fi représenté yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg yàlla ak bëgg yonante bi ak mooy ci alquran ak dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne lii nag ci lañ donde yonante bi waaye ñoom it ci lañ leen di donde kenn mënu leen a dond ci alal ndax daana wax ne al waladu wala daani doom ñaar la waladul xalbi wa waladu sulbi doomi ndigg ak doomi xol. waladul sulbi doomi ndigg nag yarisul maal alal rekk lay doon waladul xalbi doomi xol yarisul xaal mbirum sëriñ bi lay doon. kon sëñ bi mën na laa jur sax te doo sant Mbàkke. kon mbokk yi nañu xam ne bëgg googu mooy li am solo nit boo ko bëggee da ngay bëgg lam bëgg bañ lam bañ ndax nit ci lim bëgg ci ngay amee ngërëmam mais lam bañ doo ca am ngërëmal te sëñ Tuubaa yàlla rek la bëgg akub yonanteem ak alquran ak fas yéenee dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne mahabbatiya al muxtaara sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. waaye yëmu ca dafa ne waat zanantu wa huwa inda zanni abdihi anni xilluhu wa xillu abdihi. yàlla xaritam la dama ko bëgg ba xaritoog moom ni ma doone xaritu jaamam ba ndawam la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye wa annani xibbun lahu wa xibbu rasulihi wa xibbu man yuxib. bëgg naa yàlla bëgg yonante bi ba bëgg képp ku bëgg yàlla ba bëggaale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi ku masa tollu fii nag yàlla danaan jibril bëgg naa diw na nga ko bëgg. jibril wàcc ci asamaan ne yàlla bëgg na diw bëgg naa ko bëgg leen ko. ñooñee wàcc ci suuf nag suñ borom def na ci xoli mbindeef yépp ne bëgg leen diw ndax bëgg na yàlla. ci loolu la ñëpp bëgg sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa wax ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sanafin bila darari. yàlla dimbale na ma mbindeef yi dinañ ma topp sañ bañ. zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ali. bëgg gi yàlla tax waaye kenn bëggiwu ko àdduna. kon nag kuy dundal dara ci gaa yu baax yi bëgg yàlla googee nga war ngay dundal. gaa yu baax yi kuy dundal seen gannaaw ci bëgg yàlla ak bëgg yonante bi ak jàpp ci alxuraan ak yeesal sunna ca loola nga leen di bëgg. waaye nag fexe sab xol ñooñu fees ko dell walis alal ji xew nga xam ne ku baax mën na koo am ku bon mën na koo am mbooloo yi oto yi yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu amul solo ndax ci yow la da nga koo jële ci nit te nit dana ko jële ci yow loolu amul solo. kon mbokk yi nañu xool li ñuy bëgg lan la. bëgg nag dina araam comme ni mooy dagane. moo tax nit warees na koo jàngal nu muy bëggee. àgg na ba ci suñu soxna yii sax ñuy dem di ko bëggi. dañoo war a jàpp ne ak jaamu yàlla la waaye duñ leen ne mentañ jël leen def leen ci suñu xol
ba di ci reyante ak di ci xeex ak di ci njabarante, dañu war a jàpp ne ak jaamu yàlla la. am na ku mës a ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko ñaanal ma ci soxna sàngam dama koo bëgg a takk. sëñ bi ne ko jëru ko, ba ko yàlla bind bu fekkee ne yaa tax danga ci jot te kenn du la ko xëy. bu fekkee ne taxoo ku la mën a ñaanal ci àdduna doo ci jot. bu fekkee ne ba mu koy bind yow la ak keneen da nga ko takk wàcc ko keneen jël ko kon jërta ñaan. kon bëgg dina dagan, ku góor gi ak bëggam na yem ci soxnaam ak ñam dagan a bëgg, waaye jigéen bëggam ci jëkkëram rekk la war a yem. am na loo xam ne nag nit a ko moomal boppam. tey jii ku ne xam ne jamono yàqu na, xamatuñu lañ mooy àqi bëgg. da ngay gis ku bëgg ba bëgg jabari jàmbur, xam nga ne kooku yàq na bëgg. ku dem ba bëgg di la nar laa tàbbal sawara, te ku ànd ak jabari jàmbur kookee jëkkëram jël na sa place ca àjjana te yow sa wàllu bopp jël nga palaasam ca sawara. kon la nit ki moomal boppam mooy yu njëkk yi mabaadi yi ak muxaddamaat yi. koo ne jàkk bëgg ko, ku sa bët teg nga bëgg ko, na nga fexe sa bët bu mu ñaaraat ci moom. na nga góorgóorlu ba bu la ca saytaane manaat, ndax ku sori say bët sori sab xol. jigéen it war na fexe ba na sàmm ak bëggam ba du xëtt boroom këram. loolu la ko lislaam digal. ku góor ki yem ci bëgg soxnaam ak ka ko dagan, ku jigéen ki it lislaam daf koo yemale ci bëgg jëkkëram te yem ca te bañ a xool leneen, te gërëm la mu am ak na mu mel, ndax moom la ko subhanahu wa taala booleel. mbokk yi nañu yar suñu bopp ci li ñuy bëgg. wax ji daal mu gudd mu gàtt, nañu yar suñu bopp ci li ñuy bëgg, ndax yàlla subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taxuunu laaha wa rasula wa taxuunu amanatikum wa antum taalamun. yonent bi nag dafa ne nit ku ne yàkk nga bëgg. ku bëgg yàlla nekk ak yàlla, ku bëgg yonent bi nekk ak yonent bi, kon koo bëgg nekk ak moom. waaye am na ñoo xam ne dinañ bëgg nit te duñu nekk ak moom. ana lu koy waral? ndax bul ne almaru ma'a man ahabba, nit ku ne ëllëg yawmal xiyaam yi yàkk nga bëgg. ñu ne masalan bëgg nañ Sëriñ Tuubaa, kon war nañ fu Sëriñ Tuubaa nekk ñu nekk fa. kon fa Sëriñ Tuubaa nekk bu ñu fa nekkul waroon nañoo xool suñu bëgg, ndax ni mag ñi firee almahabbatu bëgg mooy almuwaafaqa dëppoo. koo bëgg dëppoo moom, bëgg lam bëgg bañ lam bañ. te koo bëgg it roy ko, te koo roy topp ko, te koo topp doon ko, te koo doon muy yow ngay moom ëllëg fu mu nekk fa ak yow. kon bokk yi nañu yar suñu bopp ci li ñuy bëgg. tey jii nag bëgg pour mu sincère lu jafe la. bari waa na bëgg ci jamono ji gu ay wor rëxut, ndax barke baa ngi ne gaañ ñu di ko xëccoo mu mel ni yàq na bëgg. alal jaa ngi ne gaañ mu mel ni yàq na bëgg. jigéen ñaa ngi ne gaañ ku mujj juddu gën a rafet dem na ba yàqu bëgg. ba doo gisati ku bëgg dara ngir subhanahu wa taala képp. te nag bokk yi ku dem ba mënatoo bëgg dara ci sa àdduna ngir yàlla kese sab xol yàqu na. te ku sab xol yàqu wal iyaasu billah boo dee sa war a nga jëm. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina ajmain.